ci 10 heures yonent bi laa waxal day waaye nee na tey ci 10 heures tey ci 10 heures tout le Sénégal loolu la ko waxee muy tout le Sénégal dina taw Modou Kara nee na barki Cheikh Ibra Fall ci guddi gi 10 heures bu ñu ko defee 22 heures ci la Sénégal gépp ndox wàcc ma ci laa yéemoo ci aas gars yi démb maanaam teeru Baye Ass laa gis maanaam waaye Baye Ass lenke laa gis démb mu wax ma lu yéeme ci Baye Ass te moom sax Baye Ass yow moo ni ma woon demal ca moom doy na ma seere moom ci moom loo nga li ma wax dama nga laaj ko moom muy Baye Thiaw moom mooy gàdd taaxum daaru jënd nii waaye dégg nga tey Baye Thiaw macha allah waaye daal man dañ maa indilaat ak Baye Ass mu def suñu Thiaw murit bi kenn xamul lu doon billaahi ma ñëw ni ko bàyyi ne Baye Thiaw ma ne ko yow liggéey bàqee de yaa ngi xanaa yaa ngi ci woon mun ma maa ca man ni ma maa ca man ni ma bi nekkee ci daara ji maanaam ci liggéey yooya nit ñi di ñaan suñu baara jënd alal ngir tukkeeg yooyu man dama ne ko dama bëgg nga ñaanal ma am kartam ma bëgg am doole moom doole la ñaan ngir lan ngir liggéey suñ Tuubaa nee na man amoon naa doole ba dama naan yenn ñaari saako ciment yoo xam ne bu yow coom bu waroon dàq dooma jot te maa ngi yenn ñaari saako ciment ni ma turéel bi bu ñu defee ciment dama ko daan yenn nii di sotti ngir kattan gu ma amoon jëmm jooju nag ci boppam dim moo ne ma Ass bi gur yàlla rumux man ak moom daan na nekk Xelkom ñuy liggéey di liggéey ba guddi jot ba gaa yi tekkeeku di dallu pour tëdd nelaw bu suwaat jàmm ñeen ñu bàyyi ba ñëpp nelaw ñu jug ndànk man ak Ass continuer di liggéey nee na bu ñu demee bay liggéey ba mu yàgg ci àll bi ñu dégg ay kàddu di tudd suñ tur yi ay tur ñuy dégg ñu nuy tudd suñ tur yi ñun mais man ko Ass lu yaa ngi dégg loolu Ass ñu ma loolu ay jinne la rek jinne suñ ci bàyyi dañuy liggéey comme ñun kepp amuñ ñun benn soxla billaahi ba ma waxee loolu nag laa ni kon nag nga ma Ass waxoon maa ngi koy doo gëm ndax newoon na ma Cheikh Samb newoon naa ko Cheikh Samb man du ma nit Cheikh Samb man du ma nit Cheikh Samb man du ma nit bàyyi Cheikh da ko doon tooñ naan ko bàyyi nag xanaa nag fi mu ne war ngaa noppal nag ndax sa gamaa gi fees na ba nga juddoo ba la yaa ngi loolu suñu caa wat yàgg ca xanaa war ngaa doyal mu ne ko man Cheikh Samb du ma nit waaye nag démb laa ko gëm bi ma bàyyi ca waxee bàyyi ni ma samedi bi nga xam ne ñoo ngi defal gàmmuk sëñ ngañ tani ni neen dafaa ñëw te booba def ma mu vidéo de moo tax gars yi naan si daal ji moo ko feeñal déedéet bàyyi xamoon nañ day dem bàyyi caw neen dafay ñëw bi fi ñëwee ni ma la ñu waxantoo ma ne ci bàq ya dig bi ma la waxoon àgg nañ fa damay dem damay wuy liggéey wàcc liggéey bi man damay faatu wax nag ko nee na mu ma ne maa bëgg nga tijjil ma néegub Cheikh Issa bi maanaam taaxum daaru jënd mi daal kër Cheikh Issa bi mu ma bëgg nga tijjil ma néeg bi bàyyi caw nee na man ko duma ko tijji mukk nga fi faatu ñu naan caw ko rek da nga fi bëgg faatu daal daw ba ko fa bàyyi caw nee na su boobu la wax mujjee gis te nee na damuy génn fee la si mi dàll yi bi muy génn sax yëgu ma ko daal dem yoonam bàyyi ni ma nag Ass bi ni ma man ak moom mu ne musuma koo seeti këram ndax Ass bu ñu gisantee man ak moom ku nekk day nekk ci xaal ma jóge foofa ñoo la wax ndigu ba marché bu mag sama télé bàyyi fekk fa Modou Kara Baye Fall mu ni ma yow Ass bi dañ koo xamut man waxuma sax man moom xam naa Ass waa ndaan daal lay wax ni man ci kuréelu Ass laa bokk moom Modou Kara ma ne moom ci kuréelu Ass bi la bokk mooy kuréel jër gi suñ coigo ci la bokk mu ni ma Ass naa la ci wax ci moom lu yéeme ni ma bi nga xamante ni si njaw benn gur yàlla la woon gu doon làqatoo ak ndof ñëw ndam defaal gii ndam gi yëpp xam nañ ko nekkoon ci gaar bu yàq booba di bale rek gaa yaa ko dof te joor du dof ci gur yàlla yu mag yàlla boobu da doon làqatu bi mu nekkee ndam ay at nag ba faatu ñu yóbbu ko ci mbokkam ñoom Modou Kara defu kuréel dem fa mu daan toog ñu def fa baas dafay togg ay ñam daal pour rendre ko hommage ñaanal ko daal nee na ci jour boobu ci la baas ñëwee ni ñu njaw moo fi indi ni leen ci gur yàlla yi la bokk da doon làqatu waaw daal leen li ñu koy defal mate na ko Modou Kara nee na ma jour boobu ci la ma baas bi waxee loo xam ne man ci laa yéemoo ci Ass ba léegi ni ma baas dani ma bi ci guddi man ak yonent bi ñoo nekkoon ku mag ponkal ma laa nekkoon yonent bi ma ne ko nag nee naa ko suba la sa bés ndax boobu bi ne suba la gàmm la te booba nee na Sénégal dañoo ji taw amu fi ndox amul ba baykat yëpp waaru baas nee na ma ni ko damaa bëgg gars yi nee na dañoo bëgg ndox waaw
baax na ci la waxee Mourka ni ko suba tey la ko wax parce que bu ñu ko tey ci 10h yonent bi laa waxal day waaye nee na tey ci 10h tey ci 10h tout le Sénégal loolu la ko waxee muy tout le Sénégal dina taw Mourka nee na barki Cheikh Ibra Fall ci guddi gi 10h bu ñu ko def 22h ci la Sénégal gépp ndox wàcc ma ci laa yéemu ci aas mu dolli ma ca ni ma bi nga xam ne si rob yóbbu naa ko bàqee ba suul ko ba noppi bañ ñu dem Mourka nee na moom suñu ginnaaw la ñëw nee na bi mu ñëwee fekk na fa kuréel goo xam ne lu ëpp ñun mboolem ko doon suul ñeneen ndekete kuréel googu moom mooy kuréelu jërëjëf Serigne Touba ndeke Touba daa am kuréel goo xam ne ñoom jërëjëf Serigne Touba képp la ñuy werd waaw biñ gisee nag ñu leen gur yàlla gii fu ñu ko luqatee ñi ko luqatee ñan la fekkee naa boobu dama bëggoon dimbali rek ñu ñëw nag ci mujjug dundam maanaam bés bi mujj ci dundam mooy dimanche bu baatine dimanche googu moom dama ne ma ëllëg ku yéex daan ko jox maa toog démb soxna Ami Béy di doomi Bayaas Béy parce que man Bayaas samedi laa mujjee gisante ak moom dimanche damaa dàq dimanche moom soxla si ñu gisante yàlla dimanche ànd naag ay doomu aadama bay jili may sama xarit ma yóbbu ko bay waaj fi dugg ñëwul ma ne kon fii laa mën a yem lu musul def daal ne ko damaa sonn daal di ñëpp ndekete boobu man ak ma war a gisante ci kaw suuf nga xam ni samedi gi ci boppam moom Bayaas bi ma ñëwee ci samedi gi ànd ak sama benn waay bu fa ñëwoon doon ko siyaasi daal ñu toog ba mu yàgg ma dugg ci néeg bi man ko Bayaas sa néeg bi daa tàng sa néeg bi tàng na lool man nag xam naa ne yow doo ko yëg ndax yow doo nit waaye dama bëgg nga xam ne mbooloo lañ fi ñëw ndax chaque jour ma indi fi ay nit te gars yi bu ñëwee fi nañ te nekk te ñun ay nit dong lañ yow nag doo nit waaye nag def ci ventilateur moom da koo jar du ma jël ko ma jékki-jékki ki ma waa ji ma àndala sama ma wàccuroo sama tali mu yëkkati 25 000 ni ma jënd ko ventilateur bàyyi daal di ko xool ni moom ni ma jël ko de ci laa nag ndeysaan mel ni ku xaw a amee xaal ma joxoñ ko ni ko aas ñaa ma ni ko baasi yi ngay def ma ne ko fi mu ne nii ba nga juddoo ba léegi yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa jot na nga fayeeku damaa bëgg bis ni ki tey ngay tudd fu nooy takk ci jeeg di lekk ci yàpp yi waaw di dund foo xam day féex lool dama lay gën a ventilateur léegi mu xaw ma yi moom boobu nag xam naa moom xam na ne day dem ndax boobu sax daal di ree ndeysaan bi ma ko waxee loolu nag waa jigéen 25 jox ma ko mun ma jëru ko daan ni ma jox ma ci benn rek ma jox ko ci benn mun ma li ci des def ko ci liggéey bi mooy néeg bi te jour boobu dama ni ko am na jëmm gi ñuy wax Omar Pire la dëkk wutal na la porte aluminium pour ma def ko ci buntu néeg bi mun ma déedéet bu ko laalagul ni ma daa am ay gan ñu fiy ñëw mbooloo te buñ dikkee boo laayee néeg bi duñu am fu mu toog bàyyil ba wari ba naan ndox bu pare ndekete boobu moom mooy juñ dëj bi nga xam ne dimanche yi nga xam ne nag ci la wuyee saa borom nga xam ne ñu ma fa woon dama mel ne damaa tënkoon soxna Ami nee na ma biñ demee nag ba nga xam ne nag jant bi dugg na foofu nag gis naa ni dënd bi maa ngi dégg dënd bi di riir bu toogee nii ba ci néeg bi ba yàgg mu def nii course gi def nii takk tànk yi def nii bu defee nii daal def nii jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ defaat nii nen nag man ko bàyyi lan la mu ni ma yow sa jinne maam ma bay ngóone yëpp a ngi ci yow ni nga sobee dara dalu ma dem leen nee na mun ko bàyyi am na loo daal de nee na mun ma daal dalu man ko bàyyi te ma laa gën a aspirine nee na mun ko ba ma juddoo ba léegi musuma naan ak doom te nit musuma pikiir nee na ma dinaa ko def ngir yow nee na mu jël juróom jox ko xaalis dama jënd ko aspirine nee na bu ko jëndee aspirine ndekete doom boobu bàyyi ba léegi bàyyi naanu naa ci dem fa mu mujj doom ba nee na ma ko te ma laa wutal meew mun ko meewum Sëñ Tuubaa doy na ma sëkk nee na ay minuit man ak Baye Talla ñu ci biir mu dàq dem leen nee na Baye Talla bi ko gëdd la Baye Talla daw moom man ko du ma dem nee na moom mooy danga dëgër bopp daal di génn néeg bi yor course bi dem ba ci wanag bi daal di dikkaat ni ma demal nee ma ne ko naa dem nee na bi muy tëj néeg bi maa ko dégg mu ni jërëjëf Serigne Touba rek xëpp néeg bi nee na ma koy yër nee fekk ma gis ko mu tëdd ci la bi def nii loxo yi tëdd def nii nee na noonu laa ko fekkee bu ma ñëwee fajar gi avant may dem sax nee naa sama baay day dem bàkki borom njëñ loolu la ma wax sama baay day dem bàkki borom njëñ nee na bi ma xëyee nag ci laa ñii bi la ñëwee fekk ko mu na ma ko gisee mu tëdd doom ba ma ko joxoon mu teg ko ci wetam naanu ko ma fekk ko muy gilleeg parfum waaw nga xam ni kon gur yàlla la nax nañu ba dem moom bàyyi si gur yàlla rombox wax ma nag ni ma néeg bi damaa bëgg mu méngoog jamono waxoon na ma ko bu tax commencé nañu liggéey ba commencé na démb la nga commencé tey jii la dina am na war nañoo sori dañu ko def ba mu taaru lool ci barki sëriñ bi ndax moom kat moom ko waxoon ni ma néeg bi damaa bëgg mu méngoo ak jamono di wax ni le 19 avril suñu màggal gi léegi nekkul ak màggal ak gàmmu lay nekk ñoo pare da ko day nekk guddi gi yëpp
incha allahu rabbi soxna Awa Dia dafa jaay ay photo jaay fa ay autocollant jaay fa ay mbirum clé lépp ci photo yi sëñ bi la képp ku fa ñëw ngi nga daal liquide ngi nga mën caa jënd dina day mel ne genre exposition boo woon fa ñëwee dina fa gis ay ñuntaalu sëriñ bi yu rafet lool nuyu sëñ Adama Salaam jàmbaar ja ak sëriñ Saliou Salaam xalifa bi yàlla yàggal bi ak seen liggéey bi bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh